yaag moom a dëkk ki nga xamante ne yaag moom a bokk ak moom benn deret yàllay maye wallaay yàllay maye gis nga nag moo tax dama fonk ki nga xamante ne kiñaan fonkul muur wallaay wax nga dëgg kiñaan fonkul muur yàlla mooy maye wallaay yàllay maye te kiñaan noppalewul déedéet ndax am na ñoo xam ne yow boo leen iñaane doo tukki kuy tukki doo ko jox yóbbal dëgg la boo feebaree doo faju hôpital boo dugg mu tëj dëkk boo dem mu lakk te bu hôpital yëpp tëjee nga yàqu de hôpital yee tëj médecin yi grève nga dem bolok lamp ya fay ñu opéré la nga gaañ mbarki yonent bi yow xanaa xamoo ki ñaan dalee ronge ngay jeex ñu naan kii dafa jeex ñi naan daa suukar daa xorom daa amee ndoxum siti fekk na yow ki ñaan moo la jàpp waaw dama bëgg nga dellu si waat foofu nga ne ki ñaan lu muy def doomu aadama ba mu demee hôpital nga ne hôpital ba ki ñaan boo ki ñaanee doo tukki yow doo tukki koo yóbbante mu réere la nga ko yónni waaw ñëwal koo yóbbante mu réere la nga ko yónni hôpital boo dem mu tëj médecin ya grève ñu dugal la bolok lamp ya fay médecin ya grève ñu opéré la nga gaañ danga dul am ku la faj ku lay faj médecin yi ñooy grève médecin dañ lay jéppi dañu xam ne da ngaa kiñaan parce que xool nañ la gisuñu ci yow dara kiñaan lañ gis ci yow dañ lay opéré bàyyi la fa nga gaañ barki yonent bi waaye loolu yëpp lu ko jàpp parce que iñaan bon te fekk na yàlla noppi na wallaay kiñaan dafa tàdde déggoo ñu naan kiñaan dafa tàdde ñàkk kiñaan dafa yeewu ca fajar Ndiola Tall mi ngi koy wax sunu mag ji waaw mu naan kiñaan dafa tàdde yàlla nañu yàlla musal ci xolu yàlla nañu ci yàlla musal wallaay yàlla nañu yàlla musal ku ci nekk dañuy ñaan suñu borom saa yoo xeer yàlla na la yàlla may xel ak xol ak sago yàlla nañu yàlla may dégg ak topp mu ngoog parce que metti na torop ka ngay iñaane du ko tere egg fu mu jëm ka ngay iñaane du ko tere réussir ka ngay tere iñaane du ko tere añ ba suur reer ba suur naan ba màndi boo lekk say ginaar ma daal di def sama sombi bu baax tef te gloria ba mu saf boo géexe ma géex biir du nettali kenn ëppalewul kenn dal ñun ñëpp a yem fa yàlla nañu moytu iñaan ndax nag iñaan dañ koy wax waaye gis nga dana mel ci yow melokaan boo xam ne danga dem sax ba mu doon ndona ci yow ka ngay jur noonu lay meli ndax léeg-léeg ngay meññ ci ay doom danaan xale bi ne ndey ji doonga lu jël léeg-léeg nga dugg ci kër jeewoo xool xale yi nu ñu mel am na koo xamante ne boo ko ne jàkk xool yow da nga génn kër gi yow ndax na ko yàlla bindee ndax danga naan kii la ca ndey ja moo ne ca moom ndax lan doom ndeyam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool doom ndeyam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool dégg nga lii moo tax kiñaan yooyu yëpp baaxul parce que boo kiñaanee wextan kiñaan day dem ba nekk wextan ci yow da ngay xëy benn jour sax nga ne tey mu damaa bëgg jël journée bii rek baax ko mais balaa yow soo xëyee 7 heures balaa 3 heures jot kiñaan gi day ñëw mu nekk wextan nga di ko nàmpal ak say doom doo ko mën ka ngay iñaane de yenn saa yi nga romb ko mu romb la yéen ñaar ngeen dox dem ñu xool leen nga naan ki yàlla bu mu am dara yàlla bu mu réussir yàlla bu mu yegg saa yoo xëy gis muy gën a belli di gën a rafet kiñaan day nduroog baax di gën a leer sa xol bi jeex nga sonn ca lu ne daj nga ko heure bu la rombi di gën a nayi wallaahi xol bu sedd xol bu rafet day nayil borom bàyyi nga ko dangay rafet da ngay jongoma day saar sa ñaaw di feeñ ndax nag ñaanee nañu ñaaw wala ñaaw du deñ mukk de ay paxe bàmmeel rek du deñ mukk rafet ci boppam ak taar day ruus waaye léeg-léeg nga rafet xol te ñaaw da ngay gën a jongoma fu ñu la fekk da ngay belli damay ñaanal suñu président bu baax bi xale la ndax nag moom wane na yoon ndax nag ku ko xool seen ko muy dem gis li muy liggéey te muy xale ànd ak jeunesse bi am na lu mu bëgg am na fu mu bëgg a yóbbu réew mi ndax nag nee naa jàmm mënta paase mu yor darabam yor pusoom di dem nag ci ñi nga xamante ne nag ñooy suñu ay wéyjur di suñu ay wasila kër gu ne ma nga fay wàcc ci këru diine tàllal ay loxoom kaamil ku dem sëriñ ku dem Touba gis suñu sëriñ ba mi ngi doon sëñ Mountakha kaamil la ko jox mu toog teg ko ci ay loxoom ndax xam ne ne xale la jox na mag cër ku ko gis keroog ba mu jullee àjjuma ba mu jógee ba suñu bàyyi ba ñëwee dafa ne ñokket jóg jox ko ñaari loxo nga xamante ne wane na yar fii wane na teey waaye nag lu mu gàtt-gàtt xam nga iñaan fankul mur yàllaay maye lu gàtt-gàtt yaa ngi dégg ñu naan ku dem dëkk ba mu dëkk ay waaye ku dem dëkk ba mu dëkk amuñu dara nangam ak nangam la meloon waaye ana yàlla ku fàtte yàlla rek da ngay réer ndax suñu borom li mu tracé na ko ba pare ndax ku gis nag nañu déparé ak fa ñu agsi tey ku yeboo rek xam ni yàllaa ngi fi yàllaa fi ne kenn nekku fi ni ñu góorgóorlu ci suñu bopp te yéenante jàmm te moytu ŋaññante bi te moytu xeexante bi ak siisante bi mi ngi fépp jeewoo kër yaa ngi toj jeewoo su ma waxee loolu xel day dem ci ñi nga xamante ne jeeg ñi nga xam ñu ngi ci biir kër gi di saaf ba mu tàng di ci teg njëkk yi nee na ñu njëkk yi sikk na waaye am na ñoo xam ne bëgguñu daraay jàmm ñu ngi boyul kër yi ba kër yi boy pour lan falaam boobu ñu yëkkati pour lan la jeewoo am fit xam nga jeeg moom boo amee fit ñëw làmboo sa fit ñëw bëf ne fii maa fiy jeeg ñi si des nag ay jekkat lan nga ne
jeeg soo ñëw ci kër ne fii man maa fi jeeg dangay jàpp ne ñi si des ñoom ay jeget lañu ngay manipuler waa kër ga boo fekkee ku mel ni jeewo mii xam nga duma ko nangu déedéet loolu tax kër yi di boy mbay kër yi fu mu toll daa mokk rumbux ku ne di wër sa tojit mbaa ku ne di wër sa damit kër yi daa mokk rumbux daanu rajax ku ne di wër sa damit dégg naa leket la daa toj doo ma bàyyee ndax xam nga lu koy waral lu ko waral xale jigéen ñi comme li may wax rek ñenn ñi ma ko sañ a wax de dañuy bëgg lus ñëw ci kër di commandé di seefe ne man maay jeeg bi yow ña nga ka nga yow wujju peccal ko ba nga fekk si ca kër ga sax doo ko noonu ndax danga ne du jeeg jeget la yow yaa jeeg bi waaw di ko diir mbagg waaw bu dee bañkat doon gaynde du ko nangu léegi bu ko defee kër ga am jóob joxal njaay ji tàmbali ñuy rayante di demante police fekk na yow ma fu ku ñëw yaa ko fa indi allahu akbar te borom kër yi dañ naan pat jeew war nga taxaw ci borom mel ni ay jaañ yuy feeñal ñoo tas seen kër yi ñoo tas seen kër yi mel ni amatuñu làmbi mel ni ay jaañ yuy feeñal laa la wax waaw dañoo wax léegi ci sëriñu maama nii ndax seen tekk boobu jàmm la waaw loolu tam ci la bokk jar naa bàyyi xel ndax tekk boobu it du jàmm nag tekk boobu du ndax jàmm xale dañ la yóbbu ci ma mami li ngeen kaay ma wax la ñaari baat ba xam nga ne xale yi ci doxaan gi lañ lay commencé di la travailler mu ni barki njol makka nga ni ci doxaan gi lan lay commencé di la liggéey di la travailler di la liggéey ba keroog nga leen takk yow boo leen takkee loo wax baax loo def baax mbaa ba nga silmaxa yow doo ma bàyyi te day am jour yoo xamante ne lundi xam nga day fekk seen jëkkër yi liggéey waaw boo leen gisee ñu xëy sàngoo kool dem rek ñi ngi dem sàppale ji da ngay sàppale dàbbali waat te dañuy sàngoo kool mel ni ñuy dem dëj mais yow doo ma bàyyi ñii jeeg ji ñooy def yooyu ci biir kër yi ndax lee waral borom kër yi ne teg kenn nangu cee wax seeni làmmiñ damm nekkate boobu dara la dara joo gis dara tax seen làmmiñ damm nga yaakaar dañoo naan garabu nelaw mu jàpp leen jàpp naanuñu garabu nelaw de liggéey ñu leen liggéey moo bari ci ñoom ay ballonnement la leen def nga gis ma góor gu toog biir ba wër ko dina ko gannaaw temps yi dangaa am biir de mu naan non ginaar yi la fekk ne biteel yi la waaw biteel yi la ndax